أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللاعن الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أيها المشاهدون الكرام نحييكم جميعا بتحية الإسلامية تحية أهل الجنة والإسلام ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته téléspectateur M7 TV seen mbokk maam Abdou Sy moo dellu siwaat ci daara ji ci seen jataay bu tedd bii di jataayu doomu daara di leen nuyu di leen ziyaar di leen ndokkeel di baalu ñëpp xaq nag tey baal xaq ñëpp di ñaan sunu borom tabaraka wa taala yal na yàlla boole nu jéggal yal na yàlla boole nu yërëm ci barke yenent bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu nag mboolem koo xam ne yaa ngi jàkkaarloo M7 TV ñi nekk ci biir réew mi ñi nekk ci biti réew ñi nekk ci tabaarakallahu marché yeeg bërëbu liggéeyukaay yëpp di bàyyi xel ñi nga xam ne ñoo nekk ci hôpitaux yi yàlla na suñu borom defal leen saafara ñi nekk ci kaso yi suñu borom génne leen fa ci jàmm te mboolem njuumte boo xam ni def nañ ko ba tax ñu dem fa yàlla na suñu borom tabaarakallahu génne ko seen xel ci barke yenent bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu nag ki nga xam ni mooy njiitu kër gi di Cheikh Tidiane Diaby di nuyu Anne Marie mi nga xam ne moo jàpp ci wàllu technicien bi yàlla na ko suñu borom defal tawfiix mbokk yi nag bu ko defee ni ñu ko xamee rek jataayu doomu daara ajjuma bu jot ci 11h lay am di leen ziyaar nag ci bés bu tedd bii di ñaan sunu borom tabaraka wa taala li ci nekk ci leer li ci nekk ci barke li ci nekk ci yiw yàlla bum nu ëmp ci barke yenent bi sallallahu alayhi wa sallam nin ko baaxoo nag saa bu jotee rek ñu dalal fi benn doomu daara koo xam ni bu ñëwee dina wax loo xam ni dana mën a jëriñ duma wax sax nitu tariixa waaye dana mën a jëriñ képp kuy jullit wala sax dina mën a jëriñ képp kuy nit ngir xam-xamam boo xam ni tabaarakallaahu matee na ko kër gi nag miin ko ràññee ko bu baax a baax mu di Oustaz Ahmad Top tey moom la ñu am yéeney bokkalaat jataayu doomu daara di am mbégte di am kontante ngir bokkaat ak moom jataay bii di jataayu doomu daara kon Oustaz Ahmad mu mel ni kon dellu siwaat nga sa kër rek ni nga ko baaxoo boo ñëwee rek andi fi loo xam ne tabaarakallahu téléspectateur dañ ko mën a jëfandikoo mën cee defar seen dund laay wax bu ko defee ñu ngi lay bàyyi rek nga nuyu ñi nga xam ne ñoo jàkkaarloo yow di la seetaan ci M7 TV bismillah a'uuzu billahi min asheytaan irajim bismillahi arrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi alladi amada al ahmadiyata bil ahadiyati wal muhammadiyata bil wahidiyati wasalaatu wasalaamu ala sayidina muhammadin man amada al kadmiyata bil ahmadiyati wal xadmiyati bil muhammadiyati wa ridwaanul akbar inda sayidina ahmad as-siddiq al akbar wa sirri al abhar man amada al xutbaaniyati bil kadmiyati wal fardaaniyati bil xadmiyati wa ridwaanu ala al xalifati as-sayidi al abdi man amada al qaybul mukawinaat bil qutbaaniyati wa shahaadatina bil fardaaniya wa radallahu an saxbi al axyaari min al muhaajirina wal ansaar wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin mbokki jullit ñi salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu gannaaw sant yàlla julli ci yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi santaat yàlla bu baax ci ay xéewalam yi nga xam ne mosul dañ di ko dotti ci ay jaamam muy xéewal gu feeñ ak xéewal gu nëbbu qabla zalika ñu ngi ndokkeel àdduna yépp képp kuy jullit ñu ngi lay ndokkeel ci fan yu barkeel yi nga xam ne ci la ñu ne di ci jiital suñuy kilifa di leen ñaanal yàlla bu baax a baax a baax
di nuyu sunu xalifa Cheikh Mahamadul Mahi Ibrahima Niass ak naatiqu rasmom Seydi Mahamadul Mahi ak mboolem njabootu Mawlana Cheikh Ibrahim suñu imam Cheikh Ahmad Tidiane suñ ko nuyoo danañu nuyu suñu waa kër Sëriñ Aboubacar Sy ndax fan yi dafa nekk ci ñaari wàlla xéewalug yàlla la ci àdduna wërngal këpp mais rawatina ñi nga xam ne ñooy tijaan yi con ñu ngi ndokkeel Aboubacar Sy ak mboolem waa Tiwaawan ak mboolem foo xam ne rek tijaan yetu yegg na fa di nuyu nag sunu waa kër sëriñ si Hasan Dem ka ne ci bopp ba di Cheikh Seydi Mamadul Kabir ak mboolem ay rakam suñ fa bàyyi ko dañu nuyu suñu sëriñ Oustaz Aliou Ndaw ca Malika ak mboolem waa Malika ñu ngi lay nuyu bu baax Maam Abdou nga xam ne lii bu amee yépp sag mbaax la ak bëgg a yaatal mbaax mooy suñu teew ci kër gi di nuyu Seydi Cheikh Ahmad Tidiane mi nga xam ne toomaam yaakaar naa moo nekk Maodo tey bi ñu ngi koy ñaanal yàlla ci barkeb toomaam yàlla na gën a yëkkati barab bi ba yéen ñi nga xam ne yéen fiy liggéey kenn ku ci ne maqaam gën a kawe soxna si nga xam ne moo ne ci technique bi ñu ngi koy ñaanal yàlla bu baax yàlla na yàlla sàmm ko aar ko yàlla jotale ko mboolem ay bëgg-bëggam ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di nuyu Seydi Mouhamadul Mansour Fall mi nga xam ne suñ mënee ñëw fii tey toog di am yu ñuy wax nit ñi di ñu dégg mooy ki nga xam ne fondation bi ci moom la bàyyee ko ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu waa daara ja salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërëjëf Oustaz Ahmad mu mel ni ku dégg ni nga ubbee rek xam ni tey nag émission doomu daara tey nag war na waxtaanee sëriñu doomu daara yi noonu laa ko mën a waxee sax ndax daa bëri ay tur sayxu suyuuqi man baaxul irfaani xutbul maktum tur yee bari tabaarakallaahu kon ku dégg ni nga nuyoo tey xam ni war na noo waxtaanee nag sëriñu doomu daara yi te moo di Mawlaana Abil Abbaasi Ahmad Tijaani kooku nag ku ko tudd fii ci réew mi tabaarakallaahu da nga tudd ay xulafaa ni mu ko waxee léegi sëriñ Babacar Mouhamadul Mansour tabaarakallaahu ajadahullaahu wa nasara mu ko waxee sànq Cheikh Mahi Niass ko waxee léegi dem ba Canaba dem ba Medina Gunaas dem ba waa kër Cheikh Omarul Fuuti Cheikh Bachir Taal noonu nga koy toppee ci këru diine ji benn par benn kenn ku ci nekk di xalifa Cheikh wuutu fa tabaarakallah Mawlaana Abil Abbaasi moom nag tabaarakallaahu moom la ñu bëgg a jéem a waxtaanee tey ndax Seydina Cheikh Ahmad xam ko moom yaakaar naa ni du yomb dañ cay xam rek ma ne ko dañ cay xam rek kon nag tey nag moom la ñu fas yéenee waxtaanee dund Seydina Cheikh ak Seydina Cheikh tabaarakallaahu lim nu àndil mooy lan buñ ko xamee naka lañ ko mën a jariñoo ndax gis nañu ni jariñoo gi ci la texe maanaam ci la texe àdduna nekk ci la texe àllaaxira tabaarakallaahu maanaam nekk waaye Ahmad nag ni nga ko xamee rek ñu war a waxtaanee tey borom tarixa bi ak li ci aju tarixa bi nag ñàkk ku rëy fan yi ñàkk kilifa gu tedd ñàkk kilifa gu màgg wax naa ko fi keroog kilifa gu am yar kilifa gu dal kilifa gu bari kersa ñépp xam ko muy sëriñ Aïssa Touré rahmatullahi alayhi wa radiya anhu mu nekk nag lu métti ci umma islam bi yépp laay wax ma wax sax tarixa bi ndax moom dimension ëppoon na tarixa wax dëgg yàlla te daan toog jaam ñi di jógee fu ne di ñëw mu leen di fajal seen xaajo liggéey ci tarixa bi lu bari xiirtal ci ndaw ñi xiirtal ci xale yi gën cee soññ tabaarakallaahu mag ñi mbalaanu wasifa yi tabaarakallaahu mën nañ ko seede moom sëriñ Aïssa mbalaanu xadara yi mën nañ ko seede moom sëriñ Aïssa wax dëgg yàlla ndax lii nekkul lu ñuy làmbatu mais lu ñu teg sunu bët la
ñun nag dama ko waxee keroog xamuñ ci moom lu dul mbaax xamuñ ci moom lu dul yiw xamuñ ci moom lu dul liggéeyal lislaam ak tabaarakallaahu tarixa bi ñu xëy ñàkk ko nag mu nekk lu métti ci maanaam jullit ñëpp kon nag ñu ngi koy jaal tabaarakallaahu Sénégal gépp di ñaan sunu borom yal na yàlla tabaarakallaahu jéggal ko yal na yàlla xaree ko ajjana ci barke yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam Ahmad xëy na dañ gis sànnu ay kàddu ndax tarixa bee ñàkk nag waaye lislaam bee ñàkk waaw kay kana comme ay jullit lañ am nañ téere boo xam ne nday saafara jàngoroy hissiya mais dafay saafara jàngoroy maanawiya ñi wax baat yi nga xam ne rek moom la ñu yàlla waxoon ne su leen nattu dalee wax leen baat yi mooy inna lillahi wa inna ilayhi rajiun lam ca teg doy na ab yaakaar ci jullit ulaayika alayhim salawaatun min rabbihim wa rahma ulaykumul muhtadun kon ab jullit yàlla teeloon naa wax ne danuñu nattu wala nabluwannakum bi cheyin min al xawfi wal juuci wa naqsi min al awali wal anfusi wa thamarati wa bashiri sabirin alladina isa asaabatu musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun kon kawnu bi posub yàlla la nit danay am poosam am lu mu ca dugal léeg-léeg nga lambu fekk ci ay këyit mais ba nga soxla ngay jël kon yàlla lambu na ci kawnu bi waaye tey kër Cheikh Issa Touré moom la daj moo ko bindoon moo ko jël benn boroom xam-xam dafa wax ne wal mawtu laa yadurru man qad saida bal huwa raaxatun liman qad rachada wallaay ndeysaan mu ne dee manta lor nit ku texe mais noflaay la ci moom ndax adduna bii ku fi ne ci jafe-jafe yi xat-xat yi nga baax ba ñëpp seedeel la ko loolu doy na yaakaar kon ñu ngi koy ñaanal yàlla bu baax a baax a baax ndax li ko yóbbu bawul ñu fi waaw su fekkoon danañu fi ba mu xaw a mel nenn ni waaye daanaka demaaleel rek maa ngi ñëw la waaw kon bi ñu ciy métti rek mooy ni mu demee waaw loolu moo ñu ciy métti waaye nag yàlla naka jekk boo demee ci borom murshid li mu doon wax ne jawaasul araadi alayhim xujjatu waqua bihim tasallin xikmatu yonent yi am na ci ñoo xam ne dee nañ dégguñ maanaam déggu sedd mais am na yoo xam ne am na dee nañ dee yu métti yonent yàlla yaxya yonent yàlla zakariya yu ñu mel kon naka jekk adduna moom ak ay jafe-jafe ñoom ñaar ñoo ànd waaye lu ci mën a xew rek yàlla la leer yal na ko yàlla jëggal yal na ko yàlla xaaree àjjana yal na ko yàlla yërëm te yéexee ñu amiin yaa rabbal aalamiin jërëjëf Cheikh Ahmad mu mel ni nga ko waxee rek moom nitu yàlla moom yàgg naa demee nu ne mu ne ko yàgg naa demee nu ne ku ne xam ne ni yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ay xulafaa om al arbaa kenn rekk ci tëdd ci lal faatu ñi ci des ñëpp tabaarakallaahu mu dañ leen a boom kon nag sëñ Aïssa yàlla na ko suñu borom téeroo yërmandeeg jéggi waaye nag xam naa ni Ahmad état bi nag war na jël matuwaay yu mat sëkk nag ndax internet bi léeg-léeg nga fekk ci ay xale yu ñàkk yar xale yu ñàkk teggin ñoo xam ne xamuñ ci diine dara jóg ni dañuy xeexal diine te yàlla xam na ni boo leen laajoon ponki lislaam xamuñu ko boo leen laajoon faratay njàpp sunnay njàpp xamuñu dara ci seen diine dégg telli na damm na dugg ci as gor soo xam ne nga xamaloo ko dara jël ay tuuma teg ci kawam yooyu yëpp état bi nag war na ci jóg ndax loolu moo ko mën a saafara di leen koy bàyyi loo xel ndax tuuma dafa metti dafa doy waar kon nag sëñ Aïssa yal na yàlla xaare ko ay jana yal na yàlla jéggal ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon Oustaz Ahmad xam naa nag dañuy daal di dugg suñu tem ni ma ko waxee léegi rek moo di ki nu war a waxtaanee tey doomu daara la ñu war koo waxtaanee ci émission nag doomu daara ndeysaan waaw ba mu nekkee doomu daara nag mën noonoo wax ni ah sëriñu doomu daara yi la nag wax dëgg yàlla ndeysaan waaw ndax cëram may na ko muy Mawlaana Abil Abbaasi Ahmad Tijaani
xam naa rek pour ñu gagner temps mën naa ne damay boole ay tomb def ko muy benn laaj ndax am na loo xam ne am na ñu ko bëgg a xam nit nag dafa war a fexee xam ab sëriñam lu ko jiitu sax ab jullit wala aji gëm jum doon war nga xam ka la yàlla booleel yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jullit ñi dañ ko war a gëstu xam nga xam mooy jaar-jaaram xam mooy kan naka la judd fu mu juddoo naa nga yu mel noonu dañ ko war a xam fexee xam sa lislaam fexee xam sa diin waaye da ngay gis léeg-léeg ab taalibe Cheikh Ahmad iki boo ko laaj xam na ko mbër moo ko laaj xam na ko mën na laa wax carrière am wax la jaar-jaaram te boo ko bettoon na ko Mawlaana Abil Abbasi kañ la gën a àdduna fan la gënee àdduna nangam nangam mënu la caa wax dara noonu la baree nag tabaarakallaahu ci maanaam mbokki taalibe yi xam naa rek ñu tënk ab laaj moo di Seydina Cheikh fan la gënee àdduna kañ la gën a maanaam kañ la gën a àdduna fan la gënee àdduna kañ la gënee àdduna ak maanaam njàngam muy ñetti question waaw kañ la njàngam mat bu loolu jeexee nag dana am fu ma sof ñu continuer insha allah waaw kay kon ñu santaat yàlla bu baax ci ay xéewalam boo demee ci alquran l'imam Xushayri benn boroom xam-xam la bi muy firi wa asbaqa aleykum niamahu zahiratan wa batinatan daf ko firi wu doy waar daf ko firi tafsirul qur'ani bil qur'an door ko def tafsirul qur'ani bi rëy mu ne yàlla mu ne maa sëmbërtan ci yéen samay xéewal zahiratan mooy lu feeñ baatinatan mu ne mooy lu nëbbu mu wax ci dégg-dégg mu ne zahiratan mooy soxbatu saalihin mu ne baatinatan mooy ixtiraamu xurumaatihi mu ne zahir bi mooy yàlla dimbale la ba nga ànd ak saalixuuna yi mooy nit ñu baax ñi bu ñu ko waxee mooy wàllu yàlla yi baatinatan mooy nga am seen xorma mu ne ñaar yi mooy jëriñ doomu aadama ci wàllu yàlla yàlla waxoon nañu ci alquran ne wa amma bi nicmati rabbika fa xaddis samay xéewal dee leen koy waxtaanee xéewal ñaari xaaj la xéewal goo xam ne mën na jëriñ yaram lu mel ni ki lekk ak naan ak la caaju ak xéewal goo xam ne mën na jëriñ ruuxu ak xol yonentu wax ci addis ne inna allaha yuhibbu ay yara aksara nicmati ala abdihi yàlla mu ne bëgg na su jëlee xéewal jox ko jaam bi na feeñal xéewal gi feeñal xéewal googu nag yaakaar na moo tax ñu teew fii tey kenn ci xéewal yi nga xam ne xéewali lislaam la xéewalu liimaan la xéewalu lixsaan la xéewalu adduna la mais xéewal li ci àllaaxira muy Seydi Mawlaay Cheikh Ahmad Tijaani mu nekk xéewal moo waral suñu dajee balaa ñu egsi ci Seydi Mawlaay Cheikh Ahmad Tijaani ma abdu yàlla ay mayam ñaari xaaj la xam nga waxtaane wàllu yàlla fi ñu ciy daanoo mooy dafa am koo xam ne day gërëgër rek daanu ci benn karaama di ko nettali bim tëbee ci kaw asamaan si bim tëbee ci kaw garab gi bim tëbee dal ci kaw étage bi gis nga loolu xam nga lu ci mën a topp daanu motsu mënta jubal doomu aadama wàllu yàlla karaama bi muy def don buñ ko fay la li ñuy xaw a daane ci wàllu yu mooy dañu yaakaar ne yàlla dafa toog rek masalan bu ñu ne Seydi Mawlaay Cheikh Ahmad Tidiane tudd xutbul maktum mu mel ni yàlla dafa xëy rek seppi ko am fu mu ko denc te fekk dafa jaar ci jaarukaay ba sonn ba kenn yëgu ko ndax kat am na ko fi ne tey ci école yi di jàng def na bac benn yoon amut wala boog mu def BFEM amut pourtant mu ngi ci école yi di jàng mais mënoo koo xam mu continuer ñàkk lekk ñàkk naan léeg la du am lu mu jëndoo sax big wala kaye waaye mu nekk di góorgóorlu ba yàlla may ko BFEM te yëgoo ko mu nekkaat di continuer ba am bac te yëgoo ko mu continuer ba nekk am maîtrise
nga xëy bés ñu fal ko ci poste boo xam ne xamoo ko masalan tey Bassirou Diomaye Faye mi nekk suñu président pourtant ay jamono ci gannaaw kenn xamu ko ci ñun déedéet waaye nag nekkoon ci ay mbir nekk ci ay mbir ba xëy yàlla xëy ko teg ko ci kaw réew mi yàlla it ay mbiram noonu lay déparé dafa am ñaari may mayuk itaaw ak mayuk itaaw mayuk itaaw mooy may goo xam ne ñëpp ci bokk yam wala xadaate na daawuda wala xadaate na muusa wala xadaate na nangam loolu mooy may goo xam ne ñëpp ci bokk yam bu la neexee nga tënk ko nga ne mayuk addalu ak mayuk fadlu mayuk addalu suñ ko doon misaal dañu mel ni salawaatul xamsi yi fukki nit suñ bokkoon ne ci jàkk ji kii di borom milliard kii di borom million kii di président kii di ministre ñu bokk julli ba pare ci julli juróomi suñ paree ñun ñëpp julli mbooloo bu ñu yàlla nangulee kenn ku ci ne ñaar fukki daraja ak juróom-ñaar lañ lay fay àddaloo ngoog foofu nit ñi mënuñ faa gënante mooy mayug ijaat ak mayug imdaat ijaat ku judd am ñaari nopp am ñaari tànk am ñaari loxo amul njaay laa sant dañ may dolli nangam déedéet loolu amul ci may yàlla yi li ma bëgg wax foofu mooy Seydi Mawlaay Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu comme li nga wax ni maa ngi woon ci mayug ijaat ak mayug adlu ak mayug fadlu gannaaw bu ñu continuer njëkkalante ci ay mayam wala boog ci may yàlla yi rafetal lool ni muy jaamoo yàlla xam naa danañ ci ñëw léegi nag yàlla wax na ñaari addis yoo xam ne incha allah bu ñu déparé fa laa bëgg a duggee ndax lu tax soo ñëwee te seppi Seydi Mawlaay Cheikh Ahmad Tidiane di ko waxtaanee am na koo xam ne mën naa xam moom gëmu ko bëgg ko sopp ko pourtant ci waxtaan wi ci la bokk nu mu ciy bokkee mooy am na lu ko réeroon ci Cheikh Tidiane yi ñuy tuddi ay katmiya ay xadmiya ay xilaafa xamu ko day jàpp ne luñ créé rek ñëw fekk teg ko fi te fekk xamu ne dafa jaar ci jaaruwaay bi ba am lu ko yàlla may kon su ko defee nag mayug itaaw mooy comme noonu fii ëppalante bi ne mooy ci mayug itaaw yàlla may na ci yonent inna aataynaakal kawsara loolu mayug itaaw la Cheikh Tidiane boo gisee boo demee ci borom bu xiyo bi mu koy tagg dafa ne wa fil muharrami xadaa xawsan rachid xalifatan anil muhaymil majid waaye mu ne utiya loolu mooy mayug itaaw dafa njëkkee ci mayug itaaw di julli comme li nga wax léegi fii la jaar ba muy jàng nii la nangame di góorgóorlu ci ay mayam ba xëy yàlla jël ay bagaasam jox ko kon suñ la mën a wax Cheikh Tidiane lim njëkk yittewoo ci jàng mooy alquran li ko yàlla may nag gis nga waaw maanaam fi mu gënee àdduna waaw fi mu gënee àdduna ñu ngi koy wax Aynu Maadi benn dëkk la bu ne ci Algérie boroom xam-xam yi wax nañ ne benn tool la woon boo xam ne dañ fa daan bay ñu boole turu ka fa doon bay mu mel ni toolu roose yi ñu boole sewnde wi ak ka fa doon liggéey turu sewnde wi ak turu ka fa doon liggéey ñu ne Aynu Maad wa muy Aynu Maadi barab booba fu la Seydi Mawlaay Cheikh Ahmad Tidiane juddu ci Algérie mu juddu nag gis nga may goo gis yaay ak baay dañ ciy suyee mu juddu ci diggante baay ak yaay ju fonk diine yaay ju set jàngal xuraan mais nangul borom këram xam nga comme li ñuy wax tey buñ bëgg waxtaanee mooy mayu yàlla dañ koy def mu nekk boolu ceeb ku ñëw ba ñu topp bool bi di tagg carotte gi tagg naaji ji tagg nangam li am solo mooy fexal wàllu yàlla def ko mu nekk ak ceeb yow nga lekk ci ba suur waaw tey buñ ne Seydi Mawlaay Cheikh Ahmad Tidiane yaayu Cheikh Tidiane soxna Aïcha la tuddoon waaw boo demee ci borom bux yo muy wax maa an jabar xawdun min al xawaani fi kulli ma mada min asamaani ka misli ummi cheikhina rabbaani mu ne aïchata tairatal hassaani ñaar yim ko taggee rek doy na tagg taira mooy ku maanaam ku laab la hassaan mooy jigéen gu sangeexu xam nga yaayu Cheikh Tidiane ku doon wu jëm soxna Mariam ba demee alquran
jàng na alxuraan moom liir na alxuraan gis na jigéen ji ñuy tuddee soxna Mariam yàlla tudd na ko fanweeri yoon ak ñett ci biir alxuraan mu ne man mati du nekk sama wujji faama du nekk sama wujji biigi du nekk sama wujji mais jigéen ji di Mariam mooy sama wujji moo tax jigéen bu amee lum armal dafa am ku mu war a xool mboolem koo fi dégg ci àdduna bi ñi baaxle dafa am kuñ xool bi mu jëlee soxna Mariam mu nekk wujjam dafa xool soxna Mariam gis ne alxuraan li mu ko bàkkee mooy walati ahsanat farjaha fa nafaxnaa fihi min ruuxina wallaay ndeysaan soxna Mariam alxuraan mooy dama ko fekk mu nëbbu awram man yàlla ma jël sama ruuxu wal ko foofu muy darsu te bu ñu tuddee Cheikh Tidiane yi yow ngay ab taalibam di jigéen di sëy yow kay la nga war a seeti yow jigéen gi mooy demal seeti yaayu Cheikh Tidiane mii ñuy wax ne moo jur Cheikh Tidiane fu mën a jaar ba am Cheikh Tidiane waaw nga jaar fa soo fa mënta jaar nga góorgóorlu jaar fa su ëllëgee yow kay soo mënta jur Seydi Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane yi mais mën nga jur koo xam ne ponk lay doon ci tarixa bi mooy lan ñaar rek ñëwal sa bopp yàlla jël mbootam sànni la ko lan mooy ñëwal sa bopp soo ak maanaam armalee yàlla da ngay seet li yàlla bañ nga fexe yow taxaw ci yaay Cheikh Tidiane yi bokk na ci liñ ko koy dafa nangu ku nangu woon la bokk na ci liñ koy taggee mooy papay Cheikh Tidiane yi julli juróom yi mos ci du mu ki maanaam satla gi mu daan jàppee heure bu ne daf fekk mu am ndox ndax yaay ji am na lu mu bëgg am na lu mu armal moo tax toujours dafa taxaw ci borom këram bépp soxlaam boo xam ne bu mu xam la daf ciy taxaw am naa loolu la ñuy bañ mooy mu gëddal moo tax yenn yi duñ ci kii waaye li ñu bëgg wax rek ku nangoxoon la beneen bi ci des mooy waxtu julli mosu koo fooye ay cëram musta foxe pour ñu feeñ dafa am ñaari jigéen yu ne ci benn piscine di sangu kenn ki ñëw rek futteeku sol lu gàtt dugg ci biir piscine bi bi mu sangoo xaw morom mi ne ko ñëwul ñu sangu mu ne ko déedéet man du ma feeñal sama awra fekk yàllaa ngi dogaloon ci ay mbiram kii war na ëmb war na ëmb doom kii war na ëmb doom ci ñoom ñaar ay góor lañ te bu ñu wàccee wàllu yàlla la ñuy doon wàllu yàlla yi yàllaa xam seen mbir mais am na ku ñaan yàlla ne ko kii nga xam ne day feeñal ay cëram yàlla bu ma jaar ci moom waaye ndaw si nga xam ne dafa wax ne moom du sangu ngir bañ a feeñal ay cëram moom mujj ëmb ñoom ñaar ñëpp kon dafa lay jàngal ne jigéen liñ ko li maanaam yaramam dafa màng seen li yàllaa ko denc kon su ko defee comme màng seenu yàlla la bokk na ci ay mbiram mooy nay bañ di feeñal ay cëram ndax feeñal say cër loolu day maanaam day waral nit ñu baax ñi duñ jaaree ci sa bunt kon su ko defee ne yaay Cheikh Tidiane yi foofu la nekkoon beneen bi ci des mooy papa yi Cheikh Ahmad Tidiane yi Mahamad moom lañ koy tuddee mu nekkoon góor goo xam ne boo demee ci borom bux ya dafa doon wax ne jàngalekat la woon waaw borom xam-xam la woon mais yàlla da ko mayoon taar bu jéggi dayoo mais li ñu tuddee zikru muy tudd yàlla daf ko fonkoon bàyyi woon na këram néeg boo xam ne tudd yàlla kese moom la koy defee waaw moo tax ba kii benn borom xam dafa wax ne Cheikh Tidiane yi wa rabba ki mawlidul xadmi ama naqshin tajalla sayidan tahiran wa waduka mu ne wata rabba baynal abayna najiban murxadal aychi taxatal ala dafa yaroo ci diggante yaay ak baay ju nangul yàlla doom li mooy sensam su ñëwee fekk baayam ak yaayam nangul yàlla doom jooju dafay am sens loolu moo tax Cheikh Tidiane bi mu ne bërit xoolal ni xel mi baaxee parce que kii sa doom yaay koy bind jigéen gu la gën a nangul borom këram xelam doomam di gën a nangu Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mi ñuy wax nii juróom-ñaari at fi nit ñi di jànge fi la mokkale alxuraan kon dugg nga ci njàngam benn waaw juróom-ñaari at fi la mokkale alxuraan bi nit ñi départ di jàngi lañ daje moom muy ñib si fa la mokkale ci sëriñ bu ñu tuddee Seydi Mouhamad bun Hamad at-Tijaani waaw moo ko jàngaloon kooku sëriñ ak kii nu ñu ko tudde bu Seydi Aïssa bu Okaas moo jàngal ki jàngal Cheikh Tidiane yi nga xam ne kooku moo gëntoon gis yàlla mu jàng ci maam ci kanam riwaaya warsha bii nga xam ne Seydi Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane yi moom la jàngee mu jàng min baqara ila naas yàlla ne ko nii laa ko wàcce woon Allahu akbar maanaam ki jàngal kon Cheikh Tidiane boo lañee fi mu jaar na ci baay ju baax jaamukatu yàlla baayam sax wax nañ ne léeg-léeg ñenn jinni yi daanañ ko dikkal di am yu ñu koy sant bu demee ci borom box yi ci saraat bi mu ngi koy wax waaye dafa la man soxluwuma leen ma ne yàlla laa soxla lu am solo la yaay ji nangu na
borom këram nangul na yàlla borom kër gi nangul na yàlla loolu moo tax Cheikh Tidiane foo lamb ci ay mbiram rek da ngay gis waaye nag boo continuer tuuti da ngay gis ne sukkandikuwul ci baay sukkandikuwul ci yaay mais gannaaw gi dafa góorgóorlu xaat may gu yàlla dikkal ko bi mu jàngee foofu ñëw na ni nit ñi def tari alxuraan bi muy tari alxuraan nag suur bi mokkale alxuraan dafa am lu ci feeñ ndax dafa ñëw di tari ci alxuraan bi mu taree beeg si ci ni ñu koy kii xul yaay lu kaafirun ci ñenn ci ñenn ci waxi borom xam-xam yi yaay ji wax baayam ne ko dama bëggoon nga may ma mën a teral ay bokkam pour ñu fekkee mooy li ñuy def rek bu nit tari alxuraan ba tollu fenn fii ñuy xaar ba benn bés baay ji may ko yaay ji dem lijjanti ji xaalis ba mën a xam beñe defar ci lu xaw a bëri indi bi ñëwee na suur bi Cheikh Tidiane yi war a mottali kaamilam bi mbooloo mi dafa bëri ba jaaxal yaay ji moom bi mu xoolee ay beñeem xool mbooloo mi njort na ne beñ yi mënta mat mbooloo mi mu wëlbatiku ñëw xaw a xam lu mu jaaxle waaye mu jël beñ yi di séddale rek waaye buñ jëlee joxe daal buñ liñ tëbbee ci bool bi suñ demee joxe ba pare suñ ñëwaatee day mel ne daal bool bi kenn laalu ko yaay ji joxe ne beñ yi nit ñi dañ nañ te beñ bi xaajut moom kerek la commencé xam ne kii am na mbir mu feeñ ci moom waaye li ñu la bëgg wax rek mooy Aynu Maadi la juddoo muy dëkk bu ñu xam ci Algérie yàlla mooy bind mooy tànn mu juddoo ci diggante baay ak yaay ju baax mu jàngal Alxuraan ni ñëpp jàngee ci waaye Warsha waaye nag nekk ci diggante sëriñ yoo xam ne ñoom it sëriñ ñu ragal yàlla la mu continue nii la continuer am njàngam ba yàlla may ko lam koy may ci Alxuraan daal ci juróom-ñaari at Alxuraan tabaarakallaahu Cheikh Ahmad mu mel ni day tënk nga lu am solo kon da ngay gis ni kon Seydina Cheikh kan juddagul sax phase bi nga xam ni fa la tëdd xëy na daa ci ñëw ci biir loolu it mat na xam ni ma nga juddoo kon Aynu Maadi ni mu ko waxee sànq ci diggante ñaari waajur yu tedd yu ragal yàlla yu set yu sell ni mu ko waxee léegi jama an jabat xawdun min al xawaani dem ba ca si wallawaati ji na bil muxtaari wa xisbihi wa sahbihi al axyaari wax ni ku dul yaayu yenent bi doo yaayu yenent yi jigéen amul doom ju mel ni Mawlaana Abil Abbaas kon nag tabaarakallaahu loolu maqaama yu rëy la kon Ahmad ñëw nga ci tomb yu am solo wax nga ñu woy juróom wu góor wax nga ñu woy juróom wu jigéen ñëw sax ba ci njàngum alquraanam mu mel ni xam-xamam tamit fi gaa yi jaar fa la jaar dafa jàngi xam-xam ban âge ci la Seydina Cheikh nekk professeur boo xam ni mbooleem lu nit di xam moom xam na ko kay balaa ñëw egsi fa ma may kii rek gis nga yàlla moo bind mais bi mu bindee moo tànn yaxluqu maa yashaaw wa yaxtaar waaw yàlla mu ne maa bind lu ma neex mais ci biir li ma bind man maa tànn mu waxaa ne waa nal fadla bi yadillaahi yutihi man yashaa fële mu ne yahabu li man yashaa kon yàlla moo bind tànn na mooy borom ngëneel ka tànn na yàlla mooy maye mais ci biir li muy maye dafa tànn ku toll ni Seydi Mawlaay Cheikh Ahmad Tijaani radiyallahu anhu ci ay mayam dafa am ñaar yoo xam ne mat na di fàttali waaw mu yan mooy li ñuy tuddee xadisul wali yi suñ ko firee da nga xam fi Cheikh Tidiane yi nekk ne may gi mu am nii dëgg-dëgg hittewoo na ko yàlla dafa wax ne maa taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayya yàlla mu ne jaam ñi liñ bëgg mooy jege ma mënuñ koo xamee lu gën a gaaw taxaw ci samay farata boo demee ci téere bu ñuy tuddee al arbaina an nawawiya ca fin ba waaw da nga fa fekk benn hadis abi Saalaba soloo ko jëlee ko jursu mim nu nashir mu ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne inna allaha farada faraida fala tudayiuha yàlla mu ne faratal naa samay farata bu leen ko sànk wa xadda xuduudan fala taatuduha man yàlla am na ay mbir yu ma dayal ne fii laa ko emale bu leen ko paase wa xarama ashyaa fala tantahikuha am na mbir yoo xam ne yàlla daf ko xaraamal mu ne bu leen xotti xorma ji
wa sakata an ashyaa rahmatan lakum xayra nisyaanin fala tabxasu anha mu ne am na yoo xam ne yàlla daf ci noppi du daf ko fàtte waaye daf koy def ngir yërmande mu ne bu leen ci dugg li ma gën a soxla nag mooy Cheikh Tidiane yi balaa ñu xegsi ci lii ngay laaj nii dafa am fu mu jaar foo xam ne dafa mat a bàyyi xel nga xam ne képp koo xam ne ab Tidiane nga ndax am na ci ñoo xam ne bu ne Cheikh Tidiane yi xam nañ ne may dafa am fu mu xem wallaay ndax Cheikh Tidiane du wàlliyu waaw dafa am lu ñuy tuddee wàlliyu am lu ñuy tuddee wilaaya te du benn masalan tey boo doon du benn boo ne xoon jën mënoo tudd fenn fu ñu mën a dundee furul ci géej gi kon buñ ne géej ne jën yi mën nga leen def wàlliyu mais géej gi mooy aynul wilaayati Cheikh Tidiane yi duut wàlliyu mooy benn wàlliyu mënta dund lu dul ci biiram léegi nag bu fekkee loolu am na dana xam ko laaj ne waaw kii moom fu mën a fan la war a jaar ba tax lii moo am ko léegi nag loolu ñaar moo ci am soo leeralut mën naa am ko ne wax yàlla ko ay mbiram daanaka dafa faral ñenn ñi rek nangam te fekk déedéet waa ji dafa am fu mu jaar ba xëy góorgóorlu yàlla am lu mu tibb dollil ko Cheikh Tidiane yi radiyallahu anhu benn farata mosu koo fooyee de mosu koo sànq beneen bi ci des mooy dafa am lu ñu tuddee ak dikkuru wa shukuru dikkuru mooy tudd yàlla daf koo booleeg am njàngam ñaari buntu yi iblis di jaaree di yàq Cheikh Tidiane yi ñaari bi da ko fat da ko teel a fat istahwaza alayhim sheytaanu fa anzahum dikrallaahi Cheikh Tidiane yi subaam ngoonam guddeegam bëccëgam même jamono bi muy ne xale ci liñ mën a wax daf ko booleeg tudd yàlla waaw ok da nga naan ban heure la daan noppalu sax ban heure lay xaw a for bët sax mu ngi noonu waaw léegi nag suñ continuer ci ñaar yi da nga gis ne jaam boo xam ne dafa sax ci dikkuru ak shukuru su xëy ñu am lu ñuy tudd ay xutbaaniyatu xilaafatu xatmiyatu katmiyatu yooyu da lay xaw a lënt fekk du loo xam ne lu jafe la man xaasa maalam yaruhu bi maa yara araaw maa duna ilay maanaa li nga xamul natt ko ci li nga xam bu ñu ne ay xatmiyatu nangam du dara lu dul BFM bac maîtrise nangam yii nga xam nii ay don la yoo xam ne yi ñu ko fayale rek la waaw waaye nag balaa mooy si ci fii fu mu jaar waaw fu mu jaar fonkoon na tudd yàlla wallaay ndeysaan sant yàlla moom waxuñ ko te xam nga ne boo ñëwee ci deuxième hadis bi ñu bëgg wax mooy yàlla mu ne jaam bi mënul am jege ma lu gën a gaaw fonkal ma samay farata yi wallaay ndeysaan Cheikh Tidiane boo daan julli boo demee danañ ci ñëw insha allah benn borom ñaari borom xam-xam yu dëkk Tini Sidi Mouhamad keroog bu muy seede ci Cheikh Tidiane yi nee na bu daan julli xam nga boo demee ci borom Zadul Ma dafa wax ne boo rukkooñee subhaana rabbiyal asim wa bihamdihi def ko maanaam ñett yu gaaw kon ñett yu diib wala juróom-benn yu gaaw Cheikh Tidiane bu rukkooaan juróom-benn yu diib moom lay julli tey julli taf-tafal mosu ko julli ndax yonentu wax na ne ju'ilat qurratu ayni as-salaa yàlla def na li mu gën a bëgg loolu la def mooy li ma gën a neex Cheikh Tidiane li ko gënoon neex mooy tudd yàlla wala julli moo tax su newoon ci julli yow bu la jiitee boo sàgganee booy julli gu bon yow doo mën a koo xaar kon ni mu doon jullee da ngay xam ne kii daraa ngi ci moom maanaam dafa soxla yàlla beneen bi ci des it mooy yow mi nekk Tidiane wala nga nekk jullit li nga war a roy ci moom mooy mosta julli bàyyi njabootam mooy jiitu Cheikh Tidiane dana jàppaloo leen ñu defar sàpp yi su ñuy taxaw ci kaw jàng saar yuñ xam saar yu leer su rukkoo yu kii maanaam bépp xale boo xam ne yaa ngi ci gannaawam bu doon julli soo àndeek moom at ñaari at booy bëgg yàlla doo ko tey radiyallahu anhu su demee ba guddi jot nii la yàlla nattoon na ko ab kii mayoon na ko mu xam ay jaam waaye naka jekk noonu la continué woon léegi nag bi ñëwee ci beneen hadis bi mooy laa yasaalu abdi yataqarrabu ilay bi nawaafilil xayri xataa uhibbahu Cheikh Tidiane bu ñëpp tëddaan julli na tusubaar julli takkusaan julli timis julli gaye kanaa la ca teg boo jullee safa witar door a tëdd tooñoo kenn parce que li ñu la xamoon defoon ko waaye nag liggéey ba pare nga ñëw vérifier sa bopp maa ngi waxtaan di ma xale yi ci daara ji ma ne leen nit lu moom bu dee kër da ngay ñëw ne tëjal ma buntu kër gi léeg-léeg caabi ji réer la léeg nga ne tëjal bool bi léegi nga tëjal ma sama armoire bi loo cay def da nga cey xaw a sonn ma ne xoolal yàlla bunt yi mu def ci doomu aadama te benn bu ci ne bu koy tëj maanaam xamut léegi-léegi sama gémmiñ gi xaaral ma tëj ko nga dénk la caabi ji heure bu la neex ngay tëj heure bu la neex ngay tëj
heure bu la neex ngay tijji léegi nag mag ñi dañu vérifier seen bopp soo xoolee doomu aadama li nga xam ne du dara ci moom mooy tur su ñëwutoon ci moom adduna bi day métti tur léegi nag yooyu yëpp dafa nekk ay settantal yoo xam ne mag ngi dañ ko settantal gis ne yàllaa bind xar nag bay fas yëpp yàllaa ko bind waaye nag wa yaxtaar yàlla tànn ci biir lim tànn mu nekk nit mu ne ko asamaan a ngi noonu yaa ko moom suufi ngi noonu yaa ko moom jaww jaa ngi ne yaa ko moom léegi nag yii yàlla tànn pare yàlla seppi doomu aadama mu nekk xalifaam na ñu ne teraanga nag teraanga moo koy fay gis nga ci Rabiatul Adawi waaw ñaata rakk la doon naafila par guddi téeméeri rakk mag ñi fi lañ def Maam Alaaji Malik so départaan guddi gi bu jullee gay bu jullean gay ba pare safa witar fajar la koy julli ndax heure bu tëddee ba heure bu nu ñu tëddee balaa fajar jot mu jàng xatmu bi jàng nañ ci saxaaba yonent bi Seydina Usmaan ibn Affaan moom benn rakk moom la doon def kaamil bi kon yëpp mooy ñoom dañoo jàngat jëmi doomu aadama gis yàlla may gi mu wàcc ci doomu aadama ñu ne lii sant moo ca war Cheikh Tidiane nag lii dafa ci mënoon ku yàlla bind addis yi ñaari addis yi dafa sonaloon mag ñi yàlla mu ne jaam bi du dañ di ma jege-jegelu ci nawaafilul xëyri ba ma bëgg ko fa isa ahbabtuhu la wax kuntu sam'ahu alladi yasma'u bi déglul yàlla mu ne su ma bëggee jaam bi damay nekk ak déggam yàllaa ko wax léegi ne yow su fekkee da ngaa bëgg weddi wàllu yàlla addis ba moom mu ngi ci téere yi mu ngi ci riyaadu saalihin mu ngi ci al arbain nawawi addis bu wér la léegi nag jaam bi suy continuer nekk ci nawaafilul xëyri yi bokk na ci li gën a for mooy tudd yàlla bokk na ci li gën a for mooy jaam maanaam di naafilu guddi ak guddi ni mu fooree nga nekk ci ba yàlla mu ne su ma la bëggee damay nekk sa nopp wa basaru la si yubsiru bihi damay nekk say bët nekk sa loxo nekk sa tànk waaye léegi nag ma abdu su fekkee da ngaa ñeent yi yàlla moo ko nangu ci jaam bi nekk ko jaam bi lu mu war a doon yàlla képp kum nekk sa bët nga mën a gis lu nit du gis kum nekk sa loxo nga mën a xàgg foo xam ne du loxo yi ñoo fa mën a yegg kum nekk sa tànk nga mën a dem foo xam ne du ñëpp fa mën a dem léegi nag boo amee ku lay déglu nga xam ne moom buñ ne wàllu yu nanguwut waaye boo ne ab saxaaba nangu na nañ dem ci saxaaba yi nga xam ne yàlla dafa nekkoon seenu dégg Seydina kii Omar ibn al-Khattab toog na ci jumaa di xutba yónni saariya ca dëkk bu sori waaw keroog biñ ko bëgg songu dafa ne ko yaa saariyatul jabal waaw lan ko làqatul ko ci xeer wi waaw dëkk yu sori yii yow nga toog Madinatul Munawwara di xutba yónni ko ne fu sori nga mën a wax ak moom jubóog yàlla la jubóog yàlla la soo ko toppee ci saxaaba yi ba léegi noonu la kon léegi nag ki Mawlaay Cheikh Ahmad Tidiane yi su fekkee moo la man ci farata yi nga ñëw ci nawaafilul xayr yi moom mu man la ci am lu mu armal ci yàlla xam na ne lii yàlla am na ko tax mu cay sonn yàlla nag wax na ne man ataani yamshi ataytuhu harwalatan képp ku ma dikkal man yàlla di dox man yàlla ma dikkal la di daw lii kat jaamu yàlla lii fii lañ rawante tey boo ñëwee suñu mbokki murid yi ñu ngi waajal seen màggal gi lu ko waral benn jaam bu làqatoon nekk ci ruq rek yàlla soxla ko yàlla nag képp ku ko soxla su la dikkalee nit ñi dañu ko yëg moo tax boo xoolee mayu faddalu dafa nekk may goo xam ne bu la ko yàlla mayee ñi nga dëkk bu ñu am bu ñu maanaam bu leen yàlla defalu tawfiix dañ lay añaani moo tax alquran ne am yaxsuduuna naas ala ma aatihumullahu min fadli kon su ko defee côté boobu ñaari addis yooyu rek moom lañ doon leeral mooy maa taqarraba ilayya abdi ak laa yazaalu abdi yataqarrabu ilayya bi nawaafilil xayri jaam nag su fekkee mënoo ko ci jàkk ja te su guddi jotee mu mën ci yàlla loo mënut kii bu ko yàlla di bëgg du la tàggu te su ko yàlla bëggee jox ko ay mbiram soo teyul ci moom mën na laa yàq waaw kon daal tabarakallah macha allah kon de mu mel ni kon ni ko déggee rek kon de xanaa daanaka njàng mi xaw naa du gaale xam na émission bi moom faaw mu nekk première partie deuxième partie mënul ñàkk ndax faaw mu am première partie ak deuxième partie ndax Ahmad tey li mu nar a génnee xajul ci benn émission kon nañ jàpp ne kon bii daal mooy première partie tax Seydina Cheikh dundam dafa sakkan Seydina Cheikh ak hadis mën na émission Seydina Cheikh ak alquran ni mu koy firee moom ni muy déggee alquran ak ñi ko ñeneen ñi maanaam di déggee tabaarakallaahu bokkul Seydina Cheikh ak fiq ni mu déggee fiq ak ni ñeneen ñi déggee fiq da ngay xam ni kii bu ko neexoon samp mazhab ci wàllu fiq ndax am na daraja bi am na dayo bi waaye rek tabaarakallaahu mu làqu ci ginnaaw imam Malik waaye tabaarakallaahu mu mel ni kon Ahmad
andi nga yu am solo kon wér na ne kon Seydina Cheikh li mu am tëdd nelaw may ko ko déedéet waaw tëdd nelaw may ko ko waaw dafa def effort dafa jaayante ba am lii mu am nag ndax wallazina jaahadu fiina la nahdiyannahum subulana yàlla de képp ku góorgóorlu rek tabaarakallaahu mu ànd ak yow naddil la ci ay xéewalam waaye nag ku ne yàcc ni yasar mu seetaan la rek wallaahi ndeysaan waaw ku bëgg dara wala fu neen faaw nga def dara wallaahi waaw bu la dara ji jaralee faaw nga def ci dara ji dara waaw soo bëggee am ci dara ji dara faaw dara ji jaral la dara Seydina Cheikh nag yàlla da koo jaral moo tax mu am ci yàlla loo xam ni wax dëgg yàlla ngëneel la kon nag Ahmad mu mel ni kon Seydina Cheikh mën noona wax nekk na professeur complet lépp lu nit di xam ci téere rek Seydina Cheikh xam na ko ba xam la ca gannaaw téere loo xam ne bu ko waxee da nga xam ni carrément lii nekkul ci téere yi ñuy jàng tabaarakallaahu waaye nag ku ne gis na Seydina Cheikh digganteem ak nitu yàlla yi mu jëflanteen waaw jëflante kii jàll ci kële jëflante kii jàll ci kële loolu tamit xëy na faaw ñu mosti ndax mbir mi faaw mu nekk deuxième partie moom wax dëgg yàlla ndax xam naa ne temps bi mi ngi dem te li ma soxla ci wax ji yëpp tabaarakallaahu xaajagul waaye Seydina Cheikh digganteem ak nitu yàlla yim jëflanteel ba kenn ku ci nekk ba ngay ñëw joxoñ nga ko ba xamal ko loo xam ni sax tabaarakallaahu ñëwagul loolu moom loo ci mën a andi rek xam nga àdduna ñaara fi ne Cheikh Tidiane day jàngalee ci wax mais day jàngalee ci jëf yàlla dafa wax ne qad jaakum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wallaay ndeysaan yonentu la doon wax ne ab yonentu ñëwal na leen koo xam ne médecin la mais moom jàngoro bi muy faj mooy li ci biir dënn yi li ci biir dënn yi moom lay faj Cheikh Tidiane wax nga ko léegi alquran boroom xam-xam yi duut loo xam ne ñun Tidiane yi ñoo sawar ne moo fi raw mais ña fa raw ñoo ne moo fi raw te yi ngay wax nii Sahihul Bukhari Seydi Mouhamad bun al Manaa'i moom Tunis la dëkkoon moom ak Seydi Ibrahima ar Rayaahi ñoo bokkoon nekk Tunis Seydi Ibrahima ar Rayaahi moo ko rawoon waaye yëg nañ ne bu fekkoon maanaam raw na ko mais du lu bëri borom xam-xam la moom moo seede ne Cheikh Tidiane muxtasaru maanaam koy xalil bi ñuy jàng daf ko mokkaloon moom ni mokkalee Faatiha nu ko rawal la mokkaloon xalil ci maam ci jàngale rek waaw am na beneen téere bu ñu tuddee Tasib al Buraay Cheikh Tidiane maanaam moom it ñeenti mu jàllaat la Cheikh Tidiane daf koo mokkaloon ci ngir Imam Malik lay wax Sahihul Bukhari yi moom moo wax ne mu ne Cheikh Tidiane daf koo mokkaloon comme ndox Sahihu Muslim dafa ko mokkal ak mu waxtu Imam Malik yii ay téere lañ yoo xam ne ci umaar yi ci lañ bokk Cheikh Tidiane daf ko mokkaloon comme ndox te wax na ne man balaqa ilmuhu fi lxaqiqati almuhammadiyati isnay wa sab'ina ilman lahu an yufassira bi kulli ayatin isnay wa sab'ina wajhan képp koo xam ne góorgóorlu nga ci yàlla te nag buñ ko waxee waxam la waaye na ay alquran la parce que isa sami'tu ani shay'an fasinu bi misani shar'i yàlla mu ne in tattaqullaha yaj'al lakum furqaanan su ngeen ragalee yàlla yàlla mu ne ma defal leen furqaan gis nga li tax ma wax lu mooy moom ñaar la doon boole day boole di jaamu yàlla mais léegi-léeg muy xool ba xam xol bi amul problème beneen bi ci des it ay nit boo leen di jàngal da ngay def yëfi nit yonent bi mu ñu bëgg a jëriñ dafa ñu fekk ñi ci liñ ne mu ànd ci ak ñun suñ yëri di xotteeku ñuy ñaw mooy mu dem sol moom mu xotteeku mu ñëw toog ci suñ biir di ñaw léeg-léeg mu albatiku sol daal luy tilim léeg-léeg ñuy liggéey mu ñëw dugg suñ biir liggéey di def yëfi nit waaye xam nga ni kii suñ duggee yuuxaa ilayya moo lay tegtalee kii du nit wallaay ndeysaan waaye nag fay def yi fi nit Cheikh Tidiane radiyallahu anhu ay bi ma leen wax léegi qad jaakum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur dafa ko kii woon dafa toog bés si daal mi Harasim moo ko laaj ne ko maa afdalu ya sayyidi ali nawafil wal asgar wa ghayru zalika am mujalasatul mashayiq mu ne ko fa qaala bal mujalasatul mashayiq la yu'adula shay'un majlisuka bayna yaday waliyin afdalu min ad-dunya wa ma fiha li anna tiryaqun mujarrabun lil amradil qalbiyati wal ilali nafsiyati
mbir yi bu ci gën julli xoor natt asaka fekk daf ko doon jàngal ne ko consultation ñaar la dafa am boo xam ne da ngay dem hôpital ñu jël weñ bokkal la ko loolu sa température yaram moom lay xool weñ googa kat weñ gu ànd ak xam-xam la su xoolee ne kii de nangam moo ko jot médecin bi jël ko tegee côté jëlaat beneen weñ bënn sa yaram génne deret xool ba xam am nga jabet wala amuloo jabet noonu lay continuer xool sa tension xool sa jabet xool sa nangam loolu ni muy amee ci zahir noonu lay amee ci baatin xam nga tey soo xoolee yàlla yuruntu wax na ci addis nee na benn cër mu ngi ci doomu aadama su baaxee lépp baax su yàqoo lépp yàqu mais cër boobu amuluñ ko garab amuluñ ko hôpital amuluñ ko pharmacie te moom bu baaxee jëmm ju baax tax ko cër boobu moom mooy xol léegi nag yaram wi nga xam ne tey moo ëmb cër boobu nga xam ne cër bi moom mooy matériel bi su baaxee lépp baax waaye yaram wi moom ñaata hôpital lañ ko amal ñaata pharmacie lañ ko amal ñaata médecin lañ ko amal te gis nga yi ma la wax nii ne moom la ñuy xoolee jëmm amul benn weñ boo xam ne mos naa xool jëmm ba gisaale ci jëmm ji ne waa ji li muy fen dafa ëpp li muy jëw dafa ëpp saaru yu jikko yu suuf yooyu weñ gi du ko gis te wàllu yàlla yi dañ koy gis Seydina Usmaan ibn Affaan toog naag ay ñenn ci saxaaba yi mu ne leen yadxulu aleykum rajulun wa fi aynayhi atharu sina am na kuy ñëw ca cat ba tamit jeexitu njaalo mu ngi ca fekkul ko fi woon Seydina Usmaan duwul ab yonent mais mën nañoo wax ne wàllu la ci wàllu yàlla yi ragal yàlla moo ko fa yóbbu waaw kon su ko defee moom ni mu koy defee nii wàllu yàlla yi noonu lañ koy defee waaw kon su ko defee nag li ma bëgg wax foofu mooy Cheikh Tidiane bu départ di seeti wàllu yàlla yi mën nga cee jàngee ñaar benn bi mooy mu ngi vérifier ndax moom njëlbéenam soo ko bëggoon a sampal maqaama day lànk daanañ ko wooyee Cheikh nanga mu ne de samuni bi Ahmad dee leen ma xooyee Ahmad naka jekk nekk gi mu nekk xalifa bi ci yontu yàlla Muhammad daf koo feeñ ci lépp maanaam toujours dafay gotti boppam wax fit janaaka lay roy li ma ni tabaaka minal mu'minin moo tax tey boo déparé ku muy seeti bu ñëwee ni mu lay nangulee ni mu lay kiyee du dara lu dul dafa am lu muy jàngale waaye moom mbiru yàlla yi daara mosu ko ci nëbbu bi mu déparé seet na ki mu njëkk seeti ba demee borom wax ya dafa ne moom la ñu tuddee Seydi Tayyib kon kooku rek ki mu njëkk a dajal mooy Seydi Tayyib kooku rek moo lay xamal ne naka jekk ki mbiram dafa tey waaw Cheikh Tidiane Tayyib de moom moo la ko wax ndax yonentu xoona saxaaba yi bëgg leen a rattaloo genn gëlëm ki mu njëkk xoo daf koo laaj noo tudd mu ne ko man Murra laa tudd mu ne ko demal yow mënoo ratt gëlëm xatt la mu waar keneen mu ñëw mu ne ko noo tudd mu ne ko man Harb laa tudd mu ne ko yow demal mënoo ratt gëlëm ka ci ñetteel ba mu ñëwee bi ne ko noo tudd mu ne ko Tay mu ne ko rattal ma gëlëm gi dafay jàngale ne gis nga l'islam bi li problème bi mooy nit li nga bëgg a jàngale bu lépp nekkul ci yow fexeel lenn leen ci yow mooy lan bala ngaa jàngale dëggu vérifier sa bopp bala ngaa jàngale fenn vérifier sa bopp dafa am yoo xam ne pour nit ñi jël ko day fekk mu nekk ci yow ba pare Cheikh Tidiane nag radiyallahu anhu foofu moom maanaam moom la nekkoon yonentu bi mu waxee Tayyib nañ ko rattal gëlëm gi gis nga bi ñu rat bëgg Tayyib bi mu rattee gëlëm gi l'islam a ngoog sallallahu alayhi wa sallam moo tax l'islam nekk lu tey loo xam ne ñëpp la mën a jëriñ tariqa bi it noonu la mel Seydi Tayyib bi mu njëkk a dajeeg moom rek moo lay jàngal ne Cheikh Tidiane mbiram lépp dafa set moo tax wax ne tariqatu naa tariqatu hamdin wa shukrin suñ tariqa bi tariqa sant yàlla la ci wax sant yàlla la ci jëf amaluha qalilun mais wa thawaabuha kathirun jëf ji dafa néew lool mais ngañaay li bëri ngañaay li bëri dox na nag daje kii Ahmad Saqali Mahamad ibnu Hasan al-Wanjali nga xam ne wax nañ ko ne ko laa budda an tudriku maqaama Shaatili toog na bés dégg benn wàllu yàlla bu toog ak mbooloo wër ko moo Cheikh Tidiane mu dégg wàllu yàlla ne wax ne ku may jox téeméer ma warloo ko xutbaani ya Cheikh Tidiane ñëw toog ci mbooloo ma gis nga nit boo laalee lu moom dafay teel a yëngu bi ñu tuddi xutbaani ya daana ko dégg moom xam na ni it ma xam nga bu ñu ne xutbaani ya am na ko ne li koy jaaxal gis nga xutbu ak xutbaani ya mooy li ma la waxoon léegi ne mooy Sénégal ak sénégalais bi xutbaani ya bu ñu ko waxee mooy réew mi xutbu mooy ñi dëkk ci biir réew mi léegi nag moom li mu soxla woon maanaam xutbaani ya ku ko xilif maanaam réew mi ku ko xilif moo tax boobu la njëkkalante jël ñu ne junni jox waa ji ne ko laa ilaha illallah
sëriñ bi yow li nga am kii xem na maanaam yow li nga am ëpp na loolu laka aksaru min zalik waaw li nga am ëpp na loolu waaye taxul na loolu fu ne jaar na fa dem na madinatul munawwara am na ku mu fa dara Seydi kii Samman ñëw na makkatul mukarram daal fa Seydu Hindi fu wàllu yàlla ne rek fekk na la fa kon yow lay jàngal ne la heure boo bëggee dara ci yàlla wàllu yàlla yi xam nga nu ñu melam biti yi ci dëkk bi am na PS boo xam ne soo ko bëggee Sandaga lay jaay am na PS boo xam ne boo ko bëgg Kër Massar nga koy jëlee ji am na boo xam ne France la am ni nga xam ne PS yi noonu la mel pour nga bëgg a defar benn affaire Cheikh Tidiane yi kenn ku ci ne jaar na ci moom am lu mu fa jël am na ko ne jaar na fa am lu mu fa baax kon dafa lay jàngal ne boole lay jàngale ndax wax naa la ne léegi dafa roy maamam gannaaw bi mu royee maamam nag yonentu boo gis ne mu ne masalul mu'mini ma kii al mu'minu lil mu'mini kal bunyaan dafay jàngale misaalam jullit ak moromu jullitam dañoo war a mel ni ab tabax loolu jàngale bu rëy la waaye Cheikh Tidiane radiyallahu anhu jaar na foofu jaar ci ay wàllu yàlla kenn ku ci ne mu am lu mu jël ci moom waaye bi mu jokkoog bu su jokkoog yow rek su ngeen xendoo balaa ngoon a jot da nga xam ne nekk kii moom nangam am na ci ñoo xam ne bëgg nañu ko fa tënk waaye moom fullaam ak faydaam ki mayu koon kon li ñu bëgg wax rek du dara loolu jaar na ci wàllu yàlla yi am na fu mu fa jaar waaye am na lu mu fa doon jël kon ñun lay jàngal boo gisee tariqa bi di ñu digal seeraante yu mal noonu képp koo xam ne dañ ne bëgg na Seydi Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane yi tey buñ nekk ay Tidiane bu ñu ragalante ba am na benn kii bàyyi dafay wax ci benn woy mu ne siyaaratun arbaabu tuqaa marhamun yabri wa miftaahun abwaabal hidaayati wal xayri tiijaan bu dem siyaare ji moromu tiijaanam wala boog nit ku dem siyaare ji rek dafay faj lu bare kon Cheikh Tidiane yi radiyallahu anhu lépp lum ñu digal soo xoolee daf koo def ba pare waaw soo ko def da ko def pare soo ñu ko def loo doon ñu ko digal ndax suñ la moom mooy borom xatmiya mooy borom katmiya mooy borom xutbaaniya mooy borom nangam léegi buñ la bu jaar na ci Seydi tey lu mu fay def Muhammad ibn Hassan léegi lu mu fay def waaw Ahmad al Hindi ki bi ne màkk lan la fay def wàllu yàlla yii ñu jaar lan la fay def te ñoom ñëpp koo ci toog koo ci liir ay mbindam rek da nga la xamal ne kii lii nangam yow lay jàng ne lu sa maqaame bi rëy rek bul toog waaw bul toog waaw kon su ko defee waaw kay wàlla gu daal loolu lañ fay jërëjëf jazakallah xeyran Cheikh Ahmad waaye xam naa ne mu mel ni Ahmad waxtaan wi dañ ciy soog a dugg première partie bi nag moom xam naa ni moom fii la ñuy tax suñu baaraam de wax dëgg yàlla waaye biir semaine bi dinañu mottali maanaam deuxième partie bi incha allah ndax mbir mi nag waruñu koo sorxo waaw ndeysaan dañ ko war a def ndànk-ndànk ndeysaan ngir nit ñi gën a xam Seydina Cheikh lii mu am tëddi nelaw mayu ko képp kuy njaboot tamit bu dee bëgg nga am dara ci tarixa bi tëdd nelaw mënu la ko may ndax dañoo gis ne tarixa bi dafa bëri lool ñu ci bokk di ko wuyoo te lañ ci xam néew lool waaw dañ cee xamul lu bari lu bari xamuñ ci dara ama yàlla jégal ci wax ji yàlla xam na ko bari noo ko yor kurus nangam te boo ne ko tuddal ma ñeenti charte ci charte tarixa bi mënu la ko tuddal waaw ak yu baree bari léegi Seydina Cheikh nag xam nga tey ay muxaddamam rek war nañ ci waxtaan ñu seppi ci ay ñenn ñoo xam ni kenn ku ci nekk mën nga samp sa tarixa daañ ci ñëw ni ma ko waxee léegi Seydina Cheikh ni mu jëflante góor yàlla yi kenn ku ci nekk mu jaar ci yow am loo ko jox mu am lum laala yow it nga kii moo continuer jàll ci keneen tarixatul xalwatiya ku ne gis na digganteem ak tabaarakallaahu nañu jëflante ak yeneen yoo xam ne amat benn bu ci nekk te ñoo ngi ci safar muy maqaam bi nga xam ne kenn xamu ko muy maqaam ak katmiya war nañ ci waxtaan xutbaani yëpp passé na waaye war nañ ci waxtaan maqaama yi nga xam ne nag moom Seydina Cheikh ràngoo na ko yooyu yëpp war nañ ñëw fii ñu leeral ko doomu aadama yi ñu xam ko tabaarakallaahu ak yeneen yoo xam ni dinañu maanaam ci deuxième partie bi incha allah léegi nag xam naa ne fa ñuy tënkee sunu kàddu fa ñuy daane émission bi rek moo di Ahmad looy laa biire mbokku taalibe yi looy laa biire mbokku taalibe Cheikh yi ndax am na loo xam ne ginnaaw bu ñu nekkee ginnaaw bu ñu nekkee ay jullit ba pare tourné tënku ci tariixa dafa am lu tariixa bi jàngale ci diggante taalibe ak maanaam mbokku taalibe
ndax léegi yi ñuy dégg tabaarakallaahu doy na waar ndeysaan te jekkul jaaduwul rafetul ci ay mbokki taalibi ndeysaan kon nag loolu loo ci mën a tënk ci tënk bu gàttari ñu bañ a gañ a temps bu bari insha allahu taala buñ ca noppee nag tëj émission bi muy première partie ñu war a ñëw nag tabaarakallaahu ci maanaam deuxième partie waaw comme nga ma Abdou boo fi yoroon sam xar ngay xont di jox dugub ba ngooñ xar mi di gën a jeex danga la jaaxal ngooñ mi doy na ndox mi doy na yaa ngi xontu xar mi di gën a jeex dangay xam ne xar mi dafa yor feebar sànq yaa ngi wax benn wax ci xale yi gis nga ñun alxuraan daf ñoo noppal lay ndeysaan léegi-léegi nga gis koo xam ne dafay topp dere wàllu yu yàlla yi di ci wax lu ne foo wax ñaawee rek mën na faa jaar loolu bu mu la jaaxal laahi dañuy xaru gis nga alxuraan bi mu wax yonantu pour nga waaree daf ko ne ko li tunzira man kaana xayan kuy dund waaw nit danay dox di jëndi mburu di lekk yor soxnaam te fekk deena bu yàgg mort vivant Aboubacar bun Muhammad dafa wax ne man waqaa fii irdi waliyin ibtalaahu llaahu bi mawtil qalbi la ilaha illallah képp ku jël sa làmmiñ wi tabal ko ci deri wàllu yu yàlla yi yàlla nattoo la xol bu dee te loolu alquran moo ko waxoon lahum qulubun laa yafqahuuna wa lahum a'yunun laa yubsiruuna wa lahum aadanun laa yasma'uuna bihaa ulaa'ika kal an'aam kon nit danay dee ba pare maanaam danay dox ba pare yow nga jàpp ne nit ngay dajeeg te fekk xar wala mbaam wala bëy moom ngay dajeeg la ilaha illallah kooku nag su boobaa lii problème bi ñi xam moom xam nañ ne am na wax yoo xam ne soo ko déggee borom néewtu fi ñi xamul moom dañuy jàpp ne jàpp ne mu ngi fi waaye borom néewtu fi kon su ko defee nag li tax ma wax la lii mooy gis nga Cheikh Tidiane yi ñu toog ne kat mi ya nangam amaluñu solo xam nga lu am solo lim andi nuñ koy jëriñoo lim andi nuñ koy jëriñoo ndax kat moom dafa rëdd ki ñëw rëdd ab hôpitalam ni li may prostamol bopp lay faj li may bactérine góom lay faj li may sirop nangam lay faj gis nga soo bëgg a wér bactérine yi ngay jël Cheikh Tidiane dafa andi tariqa bi ñett la xam astaghfirullah salaatul faati laa ilaaha illallah daañu ci ñëw insha allah yooyu yëpp daañu ci ñëw bu soobee yàlla ñett yi moom la indi léegi nag su ko defee te yooyu nag bu ci nekk am lu muy faj su ko defee nag léegi may googu su ko indee ñëw na pour sauver àdduna gis nga ni mu ko waxee suñ ko doon defee noonu jàmm rek ci la ñuy ne wallaahi dëgg la waaye nag tey ab tiijaan su fekkee laasim na ko waree nam waree mu wasifa nam waree sax ciy jafe-jafe manta ne loolu manta ne mag ñi ko xamoon te nga xam ne caaxaanuñ ko lu jamono jafe-jafe ñoom dañ ciy génn tey am na si ñoo xam ne ci jafe-jafe ca laan maanaam ci Cheikh Tidiane rek lañu daan xoo bu jamono métti ku ci même maam Alay Abdoulaye lu mos a xew moom Cheikh Tidiane lay xoo loolu nag xegguwaay la wallaay kon li ma bëgg wax mooy su fekkee dégg naa la li nga laaj mooy mbokki taalibe yi seen diggante nan la war a mel ci bëggante ci yërëmante ci soppante waaw kay ak ci yéenante jàmm waaw loolu xam nga nit soo ko maanaam su ñëwee andi ordonnance boo xam ne soo ko naanee mën a wér sa morom mën a wér te ñaaru ñu wér ñoo mën a waxtaan mais soo wéree te nit wérul da ngeen ne wàllante jàngoro Cheikh Tidiane xamoon na ne feebar dafa am te xam ne ne wàllu yàlla yi dañ fee ñëw pour faj feebar yooyu léegi nag su fekkee feebar yooyu mënta wér kenn ku ci ne yaa ngi ko yor mën nañoo bëggante bakkaar dafay gàllankoor doomu aadama waaw bakkaar mën na waral xam nga nit bu feebaree am na fu muy toll ñu bëri da leen di bañ waaw ngir méttitu feebar bi léegi nag Cheikh Tidiane loolu la xam mu ñëw indi ordonnance boo xam ne soo bëgg su maanaam soo bëgg sa morom sax ci première mooy suñ bëggante na njëkkee lim indi moom mooy laasim ñu takkoo ko ab ordonnance la ñu def ko ni ñu ko bëggee suñ ko defee ni mu ko bëggee Maam Alaaji Malick am na doomam maa ngi déglu ci benn waaye buy joxe xissa bi ci ki ma ko déggee xam naa ne xiss bu wér la benn doomam bu ñuy tuddee bu ma juumalee soxna Fatima
ñëw na bés ci benn doomu maam Alaaji Maalik di ko ñaan junne kooku ne ko yow kanaa laasimoo mu ne ko en laasim naa kay mu ne ko déedéet dama nga laasimaat bi mu laasimaatee ba pare maam Alaaji Maalik moo ko xoo mu ñëw muy kiti junne jox ko te ñoom ñaar déggante wuñ est-ce que xam nga fu mu ko tegam Cheikh Tidiane bu déparé jox la astaghfirullah day may alal fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana xafaaran yursili sama aleykum midraaran wa yumdidkum bi amwaalin wa baniina wallaahi ndeysaan kon boo saxee ci astaghfirullah ni mu koy waxee waxuma nag li xew léegi nga xam ne da ngay ñëw maanaam sa nekk taalibe gi dafa yem ci sa yëri yi yem ci sa mbaxane mi yem ci sa dàll yi waaye boo demee ci tariq bi léeg-léeg booy laasim wala ngay nangam yaa ngi ci télé ba yaa ngi ci sa téléphone ba yaa ngi ci léeg-léeg di liir nangam te laasim bi dafay xaajoxoo maanaam teewlu pour tëbb yi mën a ñëw waaye tey kenn ku ci ne booy dem nu la neex ngay defee kon moom dafa indi ak may gi dañoo waroon a xam nuñ koy war a utiliser tey boo demee ca feebar dem ci hôpital ba suñu la war a faj maanaam médecin bi la war a faj du fu ko neex lay jam pikir bi dafa am fu mu koy jam waaye nag da lay wax ne la moytul nangam lu mu ci jublu pour nga wér kon bëggante manta am lu dul wéraam wér ma manta am lu dul garab yi ñu indi dañ koy naan mooy nañ fexe laasimi di baax astaghfirullah nga jàng ci téeméer yu mat salaatul fatihi nga jàng ci lu mat laa ilaaha illallah nga jàng ci gis nga ñett yi Cheikh Tidiane yi boole nii dafa kéemtaane ñett yu yéeme moom la boole te moom moo ñu wax ne wa saadiqu fi tariqatina man araahu llahu al wirda al lazima akbar al asrar wa cheikh ayna sirri mu ne laasim bii tey am na koo xam ne boo demee sama classe gi ñu ngi denc ay talaasim denc ay xaatim denc ay nangam te Cheikh Tidiane mu ne laasim bii kese war na laa doy ci maanaam ci sa mboole mbuut yi laasim bu baax li man dafa jéggi dayoo beneen bi ci des tey da ngay gis ay mbokki taalibe yoo xam ne dañuy bokk dëkk ci benn koñ mais du ñu bokk di wasifa ñàkk koo xam la te Cheikh Tidiane wax ne law alimtum maa fil wasifati rawatina muy ci mbooloo la ataytumuha walaw habwan su ngeen xamul li nekk ci wasifa di la ngeen di direeku di dem da ngeen ko def ndax mbooloo dafay faj waaye tey boo xoolee mën nañoo toog ne Cheikh Tidiane wax ba mbëri mais li Cheikh Tidiane indi nga xam ne moom ay bagage la dafa bëgg ñu jëfandikoo ko ngir bu ëllëgi mu mën ñoo def ñu nekk nit mais nekk nit ñoo xam ne parce que astaghfirullah da lay tëcc salaatul faatiha day liggéey ci yow laa ilaaha illa day liggéey ci yow te yenn maqaam yi ci yàlla mënoo ko am lu dul nag dana am lu mu rey ci yow de waaye am na jàngoro yoo xam ne bu nee ci yow rëy juddu ci yow ngisal ndéggatal kañaan yëm sa bopp xeeb jaamu yàlla yi lii mënta ànd ak yéeg ci yàlla di dem déedéet mënul ànd de kon su ko defee la ma Abdou waaw bëggante ba mën naa xam waaye comme moom la ñuy waxtaanee nañ jël lim indi mooy lan suñ lim indi benn bi mooy laase mooy taqoo suba ak ngoon lañ koy def fexe koo def defee ko defin maanaam ca nañ ko waxee nañ ko war a defee nga sellal ko su fekkee wasifa la def ko xadaratu juma day ci teew waaye ne maanaam tudd ab tiijaan te doy wasifa daanaka du tiijaan kooku téye jaan la téye jaan ji nag mooy nga téye sa kurus gi rek waaye nag moom doogoo tiijaan kon tiijaan daal suñ ko waxee mooy da ngay wasifa da ngay laasim da ngay dem xadaratul juma mais da ngay dem di siyaare andi say mbokki taalibe bi am na benn wàllu yàlla bu ñu kon benn waay bu ñu tuddee Seydi Mamoun ci xaqi siyaare dafa am lu ko jaaxal mu dem waaw ñuy siyaare soxna Nafisatu doo kii sët la ci Seydina Aliyun karamalaa wajahu mu dem siyaare ji ko bi mu heggee am ku ko fa xool fekk bi muy dem sax dafa wanente woon mu wax yàlla ne ko man de ci barkib siyaare bi su fekkee nangu nga ko sama wanenti we daal jaaxal na ma bëggoon naa nga saafaral ma ko bi mu demee siyaare yàlla nangul ko siyaare ba bi mu ñibbisee teguñ ci ay fan wala kii wanante wi commencé tane fekk waxoon na yàlla ne ko su ma tanee danaa taalif benn téere wax ci ahlul bayti pour li ma bëgg a wax ci xaqi si maanaam ci xaqi siyaare loolu dal na Cheikh Tidiane yi am na benn waay bu xëy ñëwal ko ànd ak soxnaam bi mu ñëwee ndeke soxna si moo daawul am doom mu nuyu Cheikh Tidiane nuyoo ko xaalis Cheikh Tidiane tey loxoom ne ko ana la abil awlaat gis nga ko ana la abil awlaat
ne ko daf ko bëgg wax ne ko bagage yu yonantu ñun duñ ko jaxaseeg suñuy bagage yow dañ da ngay siyaare ji da ngay siyaare si mais nag nuyoo ci lislaam la bokk siyaare nag ci tariq bi la ci la bokk waaye kon bu leen lënkale ñun jaayuñ doom da ngaa ñëw pour siyaare ñu sa soxna moo daawal am doom waaye incha allah yàlla dana la may nga am doom kon li ma lay jàngal mooy ndeke nit a ngi am jafe-jafe boo xam ne su maanaam amoon yaqiin ci mbokki taalibeem mu dem siyaare ko li wa ci laahi yàlla mën na koo saafara kon ñun dañoo am may goo xam ne dañoo waroon a xam ñi nga xam ne ñoo xam may gi ñu wax ñi ni mu demee ni tariqa bi war a doxee ñool bati ko dox maanaam doxee ko suñ boobaa may gi nga xam ne moo ne ci tariqa bi duñ ko am waaye daal bu fekkee tey yaa ngi am ko toll ni Cheikh Seydi Mawlaay Cheikh Ahmad Tidiane Seydi Mawlaay Cheikh Amarul Fuutiyu Maam Alaaji Malick Maam Alaaji Abdoulaye Baye Niass mag ñii yaa leen am ñëpp jàpp ci Cheikh Tidiane ñëpp baax le ñun ñu nekk fi ba léegi maanaam di dellu gannaaw dañoo waroon a xool ba xam ndax kat wax dëgg yàlla li ma la wax léegi soo yoree sam xar di yefal ngooñ mi doy na ndox mi doy na dugub ji doy na xar mi di gën a yoof war ngaa dem seeti médecin Cheikh Tidiane li mu andi ci may mag ñëpp di ko utiliser di baaxle xoolal rek si daal yun Tamasini mi nga xam ne toog na ci xalifa Cheikh Tidiane yi fanweeri at ana fan la mujj kon su ko defee daal ci gàttal daal bëggante bi pour mu mën a xam daal faaw ñu jëfandikoo may gi jërëjëf Cheikh Ahmad mu mel ni kon yal na yàlla may nu dégg ak topp amiin yaa rabbal aalamiin yal na yàlla may nu dégg ak topp rawatina mbokki taalibe yi mu mel ni deru nit yàlla yi wax na ni ay tooke lanu tooke nag ku ne xam na ni baaxul te man aada li waliyan min awliyaa yi faqad azantuhu bil harbi hadisul qudsi la ne képp koo xam ne noonu nga kenn ci sama wali yi man yàlla mën nga déclarer guerre te ala inna awliya allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxsanun ñoom amuñ lu ñuy tiit fa ñu jëm amuñ lu ñuy jàq fa ñu jëm kon nag mbokki taalibe yi nañ gën a tabaarakallaahu bëggantewaat gën a soppantewaat bu dema ci faakihatu tulaab rek dafa bokk ci téere tariixa bi maam Seydi Hadj Malick taalif ko waaye noonu it ngay fekkee ci muqaddami tariixa bi kër goo ca demit sëriñ ba taalif na téere boo xam ni dafay jëriñ ay maanaam taalibe kenn ku ci nekk nag am na ca bunt bu ñuy tuddee baabu maa wajaba alal muridiina min al xuquqi il ixwaanihim lam ca njëkk a tudd moo di fëhwal mahabbatu moo di bëggante ak yi nga xam ne dafa war ci taalibe yi ci seen mbokki taalibe yi nit nag bu ngeen bokkee li ngeen bokk pour ngeen jariñoo la ngeen bokk faaw ngeen bëggante soppante nga gënal ma tabaarakallaahu sama lépp waaw loolu mooy tax tabaarakallaahu mbir mi mën a am njariñ ci ñun loolu mooy tax ñu mën a àgg tabaarakallaahu maanaam fa nu jëm kon nag bu ko defee ah ku ne xam na yëm fa tudd bari na waaw lor sa mbokku taalibe seex baaxul wax na ci biir ne waaw Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam nee na lor sa mbokkum taalibe seex bu ak taalibeem wér nee na mooy lor ma man sallallahu alayhi wa sallam bari na xàq yooyu moo tax dañ war a jàngiwaat téere tariixa bi dañ ko war a jàngiwaat dem gëstuwaat téere tariixa bi jàngaat ko waaw ay bunt yu baree nga ca muqaddam bi naka la war a mel taalibe bi nan la war a mel sëriñ bi nan la war a mel yooyu yëpp boole muqaddam boo gis ci réew mi rek kenn ku ci nekk def nga ca téere lëmm waaye buñ ñëwee rek soobu jàngunu gëstuwunu moo tax yu bari tabaarakallaahu maanaam ñu ci dugg waaw te mag ñi dañ daan tarbiye seen ruux tarbiye seen jikko tarbiye maanaam seen waxin tarbiya maanaam seen doxalin loolu mooy tarbiya te dañ koy tarbiya nga xamante ni bu waxee ñu xam ne kii kuñ tarbiya la bu jëfee ñu xam ne kii kuñ tarbiya la yooyu yëpp lu mat a bàyyi xel kon nag mbokk yi première partie baa ngi noonu xam naa deuxième partie bi nag tabaarakallaahu mi ngi ñëw incha allahu taala des na ay tomb yu bari yu nu war a waxtaanee waat kon lii mooy li nga xam ne moom lañ leen andiloon ci tabaarakallaahu dundu Seydina Cheikh Ahmad xanaa nga tàggoo rek incha allahu taala jëkkati jotaay bi incha allah ci kàddu yu gàtt rek incha allah waaw kay kon fi ñuy tàggoo rek nga xam ne du tàggoo jàmm la ñu ngi ñaanal
mboolem waa Sénégal di ñaanal suñu kilifa gu nga xam ne ma wàññeeku yàlla na yàlla yokk yërmandeem ci barkeb Seydi Moolaay Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu wa arda di dénk sama bopp di dénk mboolem kuy jullit wala kuy taalibe ñu xam ne dafa am fan yoo xam ne fan yi promotion lañ koy tuddee mooy jamono yi ñu ngi ci al ayaamu at tijaaniya nga xam ne tudd ci yàlla baax na sariqa ci baax na mais rawatina tey jàng ci salaatul fatiha addel ko Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu wa arda li nga laajoon sànq ci gannaaw gis nga Cheikh Tidiane bi mu demee ba léppam nangul yàlla mos naa tëdd guddi këram benn kanaara gu fanaan kese moom ci ngunum yàqal na ko nelaw est-ce que ndax tëdd na ba guddi mu ne man de maa nga ak samay njaboot kanaara gi nag moom kenn kese moo ne ci ngunum guddi ba bat set nelawut est-ce que bi mu xëyee la dem ci marché ba jënd fa geneen kanaara andi ko bi mu ñëwee bàyyi ko ci kër gi bi guddi jotee la wax ne sama xel ngi door a daj maa mu ngi door a dal xam nga ne kuy toog di bàyyi xel kanaara goo xam ne war naa ànd ak nawleem kii dëgg dafa am lu mu lay jàngal beneen bi ci des lañ xamoon ci janax bu newee ci sa kër da ngay wut xet mu dee Cheikh Tidiane radiyallahu anhu dem na ut mburu mu wow indi ci këram du maanaam ci kër yi maanaam paxi janax yi moom la jël mburu wow yi du ko fi toj ñu laaj ko lu tax mu ne janax yi samay dëkkandoor lañ te yonantu moo wax ne nañ sàmm xaqi dëkkandoo kuy dem bay sàmm xaqi dëkkandoo di sàmm sa digganteeg janax sëriñ bi kii doo bàyyi nit kon su ko defee nag mu ngi noonu Cheikh Tidiane yi daal pour ñu jëriñoo ko nañ bàyyi xel bu baax li mu indi comme ni nga ko waxee léegi taalibe yi ñu roy si dalun tamasin yi xam na kaddu yoo xam ne boo ko waxee taalibe mën na koo yàqal ab taalibeem te si dalun tamasin yi mosu na toog am ak problème benn njabootu Cheikh Tidiane yi ñu koy wax Sidi Mahamadul Kabir xam nga lu mu ko wax yow nekkoon lu dul sama dafa bàyyi gis nga kaddu gu bi mu dalee ci si dalun tamasin yi dafa kontaan ba def ko feet ndeke man kon góorgóorlu naa ba nekk dof ci Cheikh Tidiane est-ce que laa ilaha illallah tey ñun bu doon ñun boo demee ci sa kër sëriñ sa doomu sëriñ wax la genn kaddu kere ngay ba kër ga wala nga noonoo ko wala nangam waaye li ma gën a marqué nga xam ne moom laa gën a ragal mooy kuy dem ci kër wàllu yu yàlla yi di natt aka faa bari nag kii moo gën a kii nangam aka fee bari léegi kii moo gën a nangam kii moo gën a nangam aka fee bari benn waaye dafa wax ju am solo mu ne udduqul bayna naasi ama waxruj fi ma indihim abkamu wastur mimma alimta wa ma tara duggal ci biir nit ñi mais booy dugg gumbal ngir bul gis seen ayib génneel ci ñoom sooy génn luwal ngir bul mën a nettali fexeel ba la nga fa gis maanaam fexeel bu fa gis bu fa dégg lu am solo la waaye dugg ci kër maanaam wàllu yàlla kii moo gën a baax kii moo gën a nàngam di natt loolu ku ko baxut suba gannaaw suba da nga sànni kii santine dé wala léeg-léeg sax wax coow maanaam coow benn coow jóg ci diggante maanaam ay wàllu yàlla ñu toog di wax yow bu ca sa yoon ne yow daal la war taalibe la jigéen gu ne ci maanaam ci kër di sëy am na loo xam ne yoonam ñëw ci taalibe bii nag seen diggante ñoom ak seen sëriñ ji du dara lu dul taalibe mooy moom la ñuy lebee jigéen sëriñ bi moom la ñuy lebee góor ndax Cheikh Tidiane moo wax ne ana rajula min xaafin ila xaaf kon loolu maa ngi koy dénk suñu mbokki taalibe yi ñun daal suñu amee lu ñu wax am la lu ñu wax li ñu sant nañ fexe mu mat waaye nag wàllu yàlla yi ñu ne ci seen biir lu mat ak lu manqué ñun buñ ko xam waaw ñun lañ daan xam daal nañ góorgóorlu seen diggante daal la ñu war seen diggante ak ñoom xorma bi war suñu diggante ak ñoom ñu fa ñu maanaam ñu jéem ko def loolu daal moom laay dénk asalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu Cheikh Ahmad Top barakallahu fiika yal na yàlla gën a barkeel xam-xam bi yàlla gën ko yokk yàlla gën a guddal fan yi gën a wéral cër yi mu mel ni téléspectateur yëpp xam naa ni kontaan nañu njabootu Mawlana Abil Abbas yëpp tabarakallahu kontaan nañu di ñaan sunu borom nag yal na yàlla boole ñu ci dëgg-dëggi taalibe Mawlana Abil Abbas Ahmad Tidiane
bu ko defee rek la moom Haaji Mansour waxoon ne ñaara ngi nii boo koy wut ci jamono ne woon na jamono yàqu na ba tax na doo ko am ñu ne ko ban ak ban mu ne xarit bu dëggu ak taalibe bu dëggu waaw xarit bu dëggu ak taalibe bu dëggu maam alhaaji Mansour nee woon na daanaka jeex na ci jamono te ba mu koy wax tabaarakallah boobu yàgg na waaw boobu yàgg na koo xam ne yaa ngi génn àdduna 1957 kon ba nga ko waxee kon kenn xamul kañ la yàgg na jamono ji nag loolu day gën a nekk dëgg di gën a fës di gën a leer waaw kon nag mbokk yi ñu ngi leen di bëggee bu baax tabaarakallah di ñaan yàlla waxtaan wi yàlla nañ ko mën a jariñoo yàlla na yàlla may ñu dégg ak topp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam naa rek dañu nuyu sunu mag sunu kilifa sëriñ Maxtaar Si ca Koungheul di ko ziar bu baax di nuyu it sunu mag sëriñ Modou Diosi Si di ko ziar bu baax di ko ndokkeel waaye du nuyu sunu wéyjur Baye Mansour Fall moom it ca daaru xam ne barki démb rek tabaarakallahu ñu ngi jokkoo di nuyu waa daara ja ñëpp nag bàyyiwun kenn ñu nekk Kër Massar ñu nekk Pikine ñoom ñëpp ñu ngi leen di bëggee waaye di bëggee nag mbooleem fu taalibe Mawlaana Abil Abbas yi nekk di leen ñaanal nañu góorgóorlu tënku ci charte yi tënku ci ndigalu tabaarakallahu Seydina Cheikh yàlla na suñ borom def nu dëgg-dëgg taalibe Cheikh di leen jox nag rendez-vous ci deuxième partie bi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Masha Allah.